leader en français mooy guide, en wolof mooy guide, en langage religieux mooy kilifa. Leader mooy kilifa, ça nous vient du mot anglais, du verbe anglais to lead, qui veut dire mener, diriger. Un leader donc c'est un meneur, c'est un dirigeant, mais qui a une forte capacité attractive. Madame, il ne passe jamais inaperçu. Même dans une assemblée, il y a une sorte de charisme incommensurable, il y a de lumière qui couvre la personne et qui fait que la personne ne passe jamais inaperçue. Leader. Leader mooy kilifa. Leader mooy kilifa te defe naa ñun ñëpp ay kilifa lañ bëgg a doon bu ñu sañoon nit suñuy njaboot doon ay kilifa yu yàlla gërëm. Kon kilifa, le mot leader vient du verbe anglais to lead et du mot anglais the leader et du mot anglais the leadership. Et leadership moo joxe leader, to lead moo joxe leadership, leadership joxe leader. Et le leader a une forte capacité d'attraction sur les autres. Maanaam leader day am ñu bootu ci ginnaawam mu leen di xëcc te duñ ko sañ a bañ. te duñ ko sañ a bañ. waa ji day am ay capacité, ay maanaam dimension attitudinale exceptionnelle lu yàlla di def ci moom de telle sorte que day mel ni benn jant ci biir ay weer. Weer yi buñ ko bëggee ak buñ ko bañee yépp waa ji jant la. Jant bi bu ko bëggee ak bu ko bañee yépp gaa yi ci ginnaaw ay weer la. Loolu mooy kilifa. Kilifa su ma la ko doon tekki ci wolof mooy ki nga xam ni lëwu moo ko fal, mas naa la ko wax fii. Kilifa mooy ki liif fal, liif mooy lëwu mooy jàll jalaaloo asakama. Kilifa mooy leader te kilifa mooy ki liif fal. Ki liif fal mooy ki nga xam ni yàlla moo ko fal. Ku yàlla fal nag sëñ Pape doo bokk ku nit fal. te xam nga est-ce que xam nga ne yàlla du jiital ci kanamu jaamam ñi com moo tax ñu ne buur yàlla koy tànn parce que moom la lu tax du jiital ci kanamu jaam ñi com parce que buggul ku leen sànq est-ce que xam nga ni nit ñi teguñu yàlla fenn ba ya'uuzu billaahi taala yaa ngi dégg yenn sàmba sula bari yi teguñu suñu borom fenn boo demee États-Unis am na benn jour mu bëggoon faa xeex parce que waa ji dafa daal di defaale suñu borom na ma waaw ma ne ko man xaw ma loolu na rek sama benn xarit Adama ni ma fii kenn fi xeex parce que boobu daf maa touché si sama ngëm-ngëm ak sama conviction moom bu gëmul yàlla nga bàyyi ñi gëm yàlla ñu gëm yàlla mais gëmoo yàlla ba noppi ni sëñ bi kenn du gëm waaw kenn du gëm yàlla loolu day indi problème mais yàlla du jiital si kanamu jaamam ñi como ndax bu jiitalee como si kanamu jaamam ñi mu sànq leen te yàlla loolu yàlla du ko noonu nit ñi malgré le fait que teguñu fenn yàlla mais yàlla gënamu leen loolu moo si gën a yéen est-ce que xam nga ne sëñ Pape yenn saa yàlla di taw bàyyi toolu ki ko gëm dem tooyal toolu ki ko wetti te pourtant ñoom ñaar ñoo dem tool dëgg la ak ka mën a muñ suñu borom boo gisee suuf di mujjee lépp ci kaw suuf mooy muñam suuf dafa muñ dafa mën a muñ leader ça doit être une personne qui est extrêmement patiente déterminée qui se connaît qui a confiance en elle et qui a une forte croyance en elle, en sa personnalité. Un leader, c'est quelqu'un qui se connaît de fond en comble. Il connaît ses potentialités, il connaît ses limites, il connaît ses points forts, il connaît ses points faibles, il connaît ses devoirs, il connaît ses droits, il connaît ses obligations. Il a une forte sensibilité quant au sens des responsabilités. Beaucoup moins leader. Madame, il mesure à son exacte dimension le poids moral qui lui pèse sur les épaules, le poids de la confiance des gens qu'il porte. Pape Blondy nous dit que celui qui a des gens derrière lui, il ne s'appartient plus. Quand tu as des gens derrière toi, tu ne t'appartiens plus. C'est pas, moi, je vais vous dire, pour boire tes guinaws, pour droit d'un leader, c'est une personne charismatique, exceptionnelle, qui a le sens de l'écoute, qui est fortement solidaire et empathique. Des beaucoup doomu aadama bu du ko gën lu mu am bokk ko nit ñi lu nit ñi amul bokk ak ñoom ba noppi nit la nag koo xamante ne si nag ñaare day juboo ak borom il a une forte connexion avec l'être suprême ñaare yow ko xam gaa yi nga boo visité seen taarix di nga gis ni sa waay leader yi dëgg duñu ay dañuy juboo ak seen borom moo xam si zahir wala si baatin wala si zahir ak si baatin
ok liir naa fu ñuy waxee ne bu rek moment tallu na jamono xam daraan woor. Très bien. woor di dem église. très bien bàyyi àndoo yëpp bi mu demee ba xam ne na fu mu bëgg dem. kilifa day juboo ak borom kilifa ngànnuwaayam maanaam potentialité am force mooy digganteem ak borom juboo gi muy juboo ak boromam doyloo gi muy doyloo boromam wakiilu gi muy wakiilu si yàlla te bàyyi leneen lu dul yàlla fële ndax tasawuf mooy wéetal yàlla kilifa day nangoo wéetal yàlla kilifa day respecté yàlla suñu bopp est-ce que xam nga ni naan yàlla ni sax yabaate sëñ Pape su ma ñëwoon naan la cuun yàlla da nga naan suñu borom wala nga ni suñu borom subhanahu wa taala wala nga ni jalla jalaaluhu wala nga ni borom jàmm wala nga ni ku tedd di ko wat si ni nga koy woowee parce que yàlla du morom leneen lu dul yàlla du soxla. bu pare nangoo wét. ba nekk nangoo wét. c'est dans la solitude que le leader se construit d'abord. man ko le leader se construit dans la solitude. Il a une dimension attitudinale exceptionnelle, incommensurable. Et c'est quelqu'un qui, avant d'être l'homme des foules, avant d'être l'homme des foules, il a été l'homme de la solitude. man ko waxal loolu Jolof. leader bala muy nekk koo xamante ne si bu génnee ñëpp taxali ko ak seen sago. ndiiraan mi daw topp ko sëñ bi ñëpp naan ko diw mel ni ku diwoo tar. mas naa wéet ba mel ni néew si biir Pape. kooku mooy leader loolu mooy leadership. sëñ Pape ni ma la koy misaalee di la ko métaphoriser mooy bopp saxaar lan la ko mujj. yeneen wagon yi amuñ sax lamp pour matati. si ay lamp bopp saxaar gi la ñuy compter pour gis ak pour am fa léegi bopp saxaar gi boo amul lamp musiba. musiba day am de. maanaam yow. pour nga nekk leader ci benn communauté wala leader ci benn groupe social wala leader ci benn genre groupe sociétal il faut ña nga jiite nga am loo leen ëppale garab bu la sutul bu la mën a may kenn. lan moo lay permettre nga am loo leen ëppale. wéetal yàlla Pape yàlla dañ koy wéetal. est-ce que xam nga ni l'individu il a plusieurs vies une vie artistique une vie sportive, une vie sociale, une vie religieuse, une vie intellectuelle, une vie professionnelle, une vie de loisir. Mais vie bi nga xam ni bu jagee yeneen vie yépp jag mooy la vie spirituelle et religieuse. man sama université yépp res moo ma sa doon sama principe res RES. dama ko muure res xam nga maanaam mala boo lewete donc moo gën a am solo si moom du reste mais reste man moo ma dimbali ko ak fa ma jëm muy la religion les études et le sport. religion. les études. et le sport. man si laa ma sa nekk la religion les études le sport. yéen étudiants pourquoi la religion. pourquoi la religion yéen étudiants yi maa ngi leen di digal bu ngeen yoree seen big di bind ñu ni allahu akbar nodd di woote sa jàkka ja bu doon laa ngay bind ell bi kese dégg nodd gi jóg bu aabi àgg yàlla nee na boo bàyyee li ma bëgg li nga bëgg du am te li ma bëgg mooy am boo bàyyee li nga bëgg def li ma bëgg li nga bëgg day sotti. la religion nit da ngay juboo ak sa borom boo bëggee juboo ak say morom boo juboo ak sa borom sa diggante ak sa borom jëkk waaye sa diggante ak say morom it jëkk. boo bëggee juboo ak sa borom ban heure nga koy moo gën ci. 4 heures du matin am na benn vidéo bi wala yàlla moom ko. dama koy may gars yi téléspectateur. 4 heures du matin am na vidéo boo xam ne 4 heures du matin lay fekk. si kaw asamaan si. 4 heures. man nag du ma sëriñ du ma taalibe man intellectuel la. yaa ngi dégg enseignant chercheur la man voilà professeur d'université la. yooyu maa ngi jégalu sax ñi nga xam ne mooy seen cër muy sëriñ seeg doomu soxna waaye damay tartis rek 4 heures du matin la vidéo boobu di fekk ku ñu fekk ngay jaamu yàlla wala ngay wéetal yàlla wala ngay jàng di sàpp xam-xam yàlla dina ubbi sa bopp sol si xikma sol si xam-xam sol si maanaam sagesse. te vidéo boobu toutes les 4 heures du matin si lay fekk Pape waxtu bi nit di juboo ak boromam mooy diggante 3 heures ba 5 heures du matin ku la raw si la la. pourquoi les études. taw bee jeex tak. pourquoi les études nga wax les études. les études
xam-xam daf lay jox am jox la nguur les études maanaam àddina xam-xam moo ko yor xam-xam daf lay gindi si réer jubóole la ak sa borom jubóole la ak sa bopp jubóole la ak say morom loolu xam-xam rek armez-vous de science jusqu'au temps. armez-vous de science jusqu'au temps sëñ démb li gars yi daan nu mu tudd anorgueillir maanaam di ko saxoo moo doon doom yu bari jabar yu bari suuf su bari ak sax yu bari jamono ji xam-xam la ñuy nawe nit xam-xam la ñuy wommale nit te suba te commencé na il faut des réseaux ku xamul kenn xamul bu yeboo nga dem gas benn say tëdd yenn saa yi nga gis dossier bi nelaw si bureau benn coup de fil moo ko fay woo boo amee xew mu ne di ko luyee ba mu des nit ñee toog si boo chaise li nga seq ak ñoom rek la ñuy def pour ñëw nit da ngay fexee juboo ak nit ñi ak jàmm ak nit ñi le sport nag mooy àggatu si cadre boobu laa bokki woon ak gars yooyu yëpp yaa ngi dégg projet de perte ñu mu tudd fii léegi donc sport moom dafa am parce que daf lay may wér yaram loolu na la mu doy ci am une forte capacité de récupération daf lay maintenir en excellente santé parce que pour nga atteindre say objectifs foo nga nekk en bonne santé bala nga am na fi kon ndaw ñi day leen pratiquer sport maa ngi leen di dénk daal yéen ndaw ñi reste la religion les études le sport la religion booy jàng wala ngay gëstu di bind laa ñu nodd li bi kese nga doo nga bind ko ñu nodd bu àbbi àbb dem nga jàngee ko gis sa diggante ak sa borom jagee sa lépp jag sa diggante ak sa borom lompañee sa lépp lompañ les études sax ku leen xam-xam di leen ko nitu yàlla yi sawe dañu ko Cheikh Anta Diop bàyyi ginnaaw waaye na ngeen di tàggatu pour être en excellente forme physique boo gisee nag gars yi ñeme léegi maanaam di agressé ak di tàllal jaar si di kii parce que pain bi ak yóbbe nañu parce que boo solee pain mooy da ngaa joxe natt. sant ngërëm ngeen am. waaw ndax ginaar gu rëcc doo ko mën a jàpp parce que nit ku rëcc. jërëjëf.